lalu manani manani lalu manani manani lalu manani manani emergence l'agneau manani buñ ko bëgge gëm ko manani manay indi yokuti manani lalu manani manani lalu manani xalaat na fofa ñafa yegg lañu liggéey ba yegg fa xalaat na lool mëna am ñu gëm ko ba yegg fofa manani manani dim na ba gis lool ndaxte gëm gëm ak liggéey ak pas de boko sété bëgg ko gëm ko sét bu baax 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 may way ci lool xamni yegg foofu da ngay dégg mam xamne di nga xam di nga am manani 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 ligay ba yegg fa lolu manane motax manane motax lolu manane manane la ko yegg fa manane gama tax ma yegg fa manane manay di yokuti ak na tangé rew mi ba wa ñepp contact